histoire biñ leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne vengeance ak fayantoo moo ko mujjoon jural ay mettit ak i souffrance yu méttee métti ci ak dundam mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari lépp mi ngi tàmbalee bi nga xamee ne benn xale bu jigéen bu tuddoon Ndey Awa mi ngi toogoon ci néegam ci kaw lalam benn guddi di niroo ku jaaxle lool waaye di xalaat mbir yi ndaka la nar a demee ndax rakkam bi nga xamante ne moom moo topp ci moom moo war a marié dans 2 jours loolu nag metti woon ko trop ndax moom rakkam ji moom moo ko mag fuuf moom Ndey Awa nga xam ne day fàttaliku sax bi nga xamante ne rakkam ji nekk na xale mu koy jàpp si loxoom di ko yóbbu école ak yëpp tey rakkam ji dem ba war a marié te moom Ndey Awa mu nekk célibataire ba tey mbir yi métti woon ko lool waaye defoon ko kaa rakkam ji nag ku am xaalis loolu moo koy takk ku richoon mi ngi xamante woon ak moom jour bi nga xamante ne ñu ngi koy jox ay diplôme am ndax rakkam ji dafa jàmbaare woon lool waaye nekkoon excellent étudiant nga xam ne université ba nga xam ne fa la génnee sax moom mooy meilleur diplômé dafa génne ak mention très bien waaye yamul woon ci loolu donc waaye rakkam ji dafa taaru woon nekkoon nit bu baax waaye mënoon liggéeyu kër ak lépp contrairement ak magam ji nga xam ne moom mooy Ndey Awa ndax Ndey Awa moom dafa xawoon a nilaar am njàng daal maanaam yàlla mayu ko ci woon lu bëri nga xam ne université ba mu doon jàngee sax redoublé na fa ay yoonu yoon ba nga xam ne dañ koo mujjee daal nga xam ne moom sax mujjewut a am diplôme universitaire waaye Ndey Awa liggéeyu kër tamit daaw ko def mënu ko woon moom daal lijjantiwul woon lu bëri lu ci bëree bëri rakkam ji moom moo ko daan def nga xam ne sax daf daal di décider far ne na lijjanti góor bu riche boo xam ne moo koy takk ngir que ne moo utal ko ay jànq nga xam ne du liggéeyu kër mais jànq yi ñoom ñoo koy def ñi ko daan bëgg ñëpp tamit nekkuñu woon ñu am alal trop loolu moo tax Ndey Awa daf leen daan refuser di bañ sëy ak ñoom ngir moom ko am xaalis la bëgg ngir viwam amul diplôme amul dara donc ko am xaalis rek moom moo ko arrangé loolu moo tax nag mu décidé mariage yu rakkam bi nga xam ne mooy waaj a ñëw dans 2 jours mu ne na ci profité ba mariage bi mu rafet si waaye mel si melokaan bu jong ma nga xam ne ñu ris ñi nga xam ne ñooy ñëw ci mariage bi dinañ ko mën a gis waaye mu trouvé waale fa koo xam ne dina ko takk noonu la toogee si lala ba mu yàgg mu xalaat que ne na woo tailleuram ngir laaj ko yéreem bi mu koy ñawal fan la tool ngir dafa war a sañsa trop si xew rakkam bi noonu la woowee tailleuram bi waaye mu sone ba dagg tailleur bi jëlul noonu la décidé daat ne na dem ci atelier ba ngir xooli fan la rob bi toll ndax di risqué mukk rob ñawam bi di bañ a pare si xew bi noonu la Ndey Awa gaawantoo daw dem ca tailleuram ba ngir xooli ñaw bi fan la toll waaye bu mu eggee si tailleur bi mu fekk tailleuram bi yore t-shirt bi daggaguñu ko sax mu daal di mer lool waaye tailleur bi daal di gaaw génn ciseaux yi commencé di dagg mu décidé nag ne na toog di ko xool ba ñaw bi pare mu yóbbaale ko na xelam dalatul mu bàyyi ko fi noonu la toogee ay heure tailleur bi di ñaw bi waaye ñu toog ba mu yàgg benn jigéen daal di ñëw dugg si place bi daal di laaj tailleur bi ana ay yéreem waaye tailleur bi ne ko tuuti rek moo des si ay ñawam na ko may mu eggale kii muy ñawal après mu ñawal ko ndaw si nag daal di mer lool daal di xëcc rob bi nga xam ne moom la Ndey Awa moom te war ko sol daal di koy sànni waaye daal di koy commencé teppi Ndey Awa tamit daal di mer moom tamit daal di jug daal di mbéj ndaw si ñu daal di commencé di xeex ñoom ñaar waaye Ndey Awa moom moo mënoon ndaw si ndax dóor na ko dóor yu metti waaye yamu ci waaye daf si boole di buddi létt bi fekk ndaw si dafa léttoon ay mees mu boole si di buddi létt yi di ko dóor duma yu metti ndaw si daal di mujjee daw waaye daal di taxaw jàkkaarloo ak moom ne ko dinaa la jàngal leçon boo xam ne doo ko mas a fàtte ci sa vie noonu la ndaw si demee waaye Ndey Awa moom daal di demaat toog di xaar ñu eggale ñawam noonu la Ndey Awa toogaatee benn 1 heure de temps ñawam daal di pare mu daal di koy àmbalee daal di génn nag ngir dem ñibbi fekk booba guddi woon na commencé woon naa guddi fekk dafa waroon jàppale yaayam ci quelques préparations yu ñu waroon def mu ne na jël Jakarta mu gën a gaaw comme ça mu teel a gaaw àgg kër ga noonu la jëlee Jakarta ñuy dem ba ci yoon bi ñu jékki-jékki benn oto nekk seen ginnaaw waaye oto bi mal ne ku leen ciblé ku leen di topp mal ne koo xam ne daf leen a bëgg a fiir noonu la Ndey Awa daal di gaawantoo xool ki nekk ci oto bi waaye mu gis que ne ndaw si mu doon joteel sànq moom moo nekk ci biir oto bi leen topp Ndey Awa nag daal di xam ne viwam mi ngi ci danger noonu la waxee waa ji nga xam ne mooy dawal ne ko na accéléré ñu accéléré ñoom ñaar waaye oto bi mujj leen a dab gardé nii fiir bu méttee métti waaye daal di wàññeeku daal di daw moom bala ko fay kenn na fekk noonu la Ndey Awa commencé di yuuxu yu métti di dama ndimbal waaye am benn waay bu ko romb daal di gaaw yóbbu ko hôpital ki nga xam ne moo doon dawal moto bi moom daf daal di faatu ndax boppam bi dafa dal ci benn xeer waaye Ndey Awa daal di perdre connaissance
avant ñuy egg sa hôpital ba. waaye ginnaaw quelques heures ba mu yeewoo mu gis que ne kanamam gi yëpp dafa am ay dagg-dagg yu metti yu garaaw waaye tànk càmmooñam bi tamit dafa am blessure ba nga xam ne mënu si dox. noonu la docteur Ndiaye duggsee nga xam ne moom mooy docteuram bi nga xamante ne moom moo koy suivre daal di koy xamalee ne gaañu-gaañ bi mu am si tànk bi quelques jours lay jël pour mën a wér waaye cicatrices yi nekk si kanamam gi dina diire ay weer ngir mën a tane. daal di koy xamal ne il faut que mu rester ci hôpital bi au moins 2 semaines ngir ñu mën ko toppatoo ba kanamam gi bañ a mën a am benn infection. Ndeye Awa nag moom daal di triste waaye xelam ak xolam yépp dem ci mariage rakkam bi nga xam ne moom la doon préparé depuis fan yépp te ay heure rek des ci. mu amoon ci ay projets yu rëy ngir def ci bëggoon a dajeek góor bu riche boo xam ne dina ko mën takk après takku sëram boobu yi mu daal di xalaat na loolu nag mënatut a nekk. Ndeye Awa daal di commencé di jooy yu metti waaye docteur Ndiaye daal di koy defal dalal xelam waaye daal di koy xamal ne na sant yàlla bu baax a baax bi nga xamee ne mi ngi dund ba tey waaye na profito gis def ay traitement am ngir mën a gaaw mën a wér daal di génn foofu. noonu la docteur Ndiaye demee waaye Ndeye Awa nag daal di toog di xalaat li nga xam ne moo ko dal yëpp waaye daal di waat ne dina fayu li nga xam ne moom la ko ndaw si def. noonu la yaayam ñëwee ak sëram bi nga xam ne moo war a mariage ak xaritam bi nga xamante ne doomu ndeyam la. ñoom ñaar ñooy ànd fuñ tollu bu tuddoon Amina ñoom ñëpp nag ñu toog ci wetam di ko dalal waaye di ko defal di nga xamal ne lii du yàgg dara mu daal di passé. noonu la yaayam ak sëram bi war a marié daal di demee mu des ak xaritam boobu nga xam ne moom mooy Amina waaye mu daal di expliquer xaritam bi li nga xam ne moo ko dal ak ndaw si yëpp waaye daal di koy xamal tamit dafa bëgg a xam ndaw si mooy kan ak moom fan la dëkk daal di koy xamal ne mi ngi ko xamee woon ci tailleuram bi waaye xaritam bi daal di ne ko dina def lépp lu mu mën. dina ko utal recherche utal ko information yi mu soxla yépp ngir mën a commencer vengeance am. noonu la xaritam bi demee waaye bi mu xëyee ci suba si xaritam bi daal di ñëwaat daal di koy xamal ne def na ay recherche dem na ci tailleur bi mu xamal ko ne ndaw si nga xam ne moo ko def loolu jabaru Idrissa Gueye la. Idrissa Gueye nag nekkoon waa ju amoon alal ju amoon influence ci dëkk bi nga xam ne fa lañ dëkk ndax moom ay entreprise yu bëree la amoon waaye ñëpp xamoon ko ca réew ma mu nekkoon borom daraja. mu daal di koy xamal ne jabaram ji dafa nekk ku réew ku yëg boppam koo xam ne jàpp na ne xaalis mën na régler bépp problème mu ne ko nii lay dundee fu mu dem dana fa andi problème. Ndeye Awa nag daal di choqué ci li nga xam ne moom la ko xaritam bi wax waaye xaritam bi daal di koy xamal ne tamit ñoom ñaar bañ dalee di sëy ba tey am ñu doom. Ndeye Awa nag daal di kontaan ci li nga xam ne moom la dégg daal di gis que ne nag am na plan ngir mën a fayu li nga xam ne moom la ko ndaw si def mu décidé fas yéene sëy ak jëkkëru ndaw soosi nekk wujjam ngir mën koo jox leçon bu mu dul masa fàtte. noonu la xalaatee ba mu yàgg mu daal xaw a triste nag xamul fan lay jaar ki nga xam ne mooy Idrissa Gueye di jëkkëri ndaw soosu ba waa ji mën koo takk ndax kanamam gi cicatrices yi si nekk daal tax na mu daal di ñaaw ba nga xam ne rafetatul. mu daal di xalaat que ne na maquillé wu ngir mën a masquer kanamam gi ni mel waaye xaritam bi di Amina daat na ko déedéet moom xam na benn waay boo xam ne mën na ko dimbali ba génnee ko ci li mu nekk waaye attiré ko ba waa ji bëgg ko xelam ci nekk ci moom mu topp ko. Ndeye Awa tamit daal di kontaan waaye daat ne ko ndax amul benn complication pour waa jooju waaye xaritam bi daal di koy xamal ne amul dara lu garaaw amul daray saytaane ndax lépp lu naturel la ndax moom xam-xamam bi daf koo judduwaale. noonu la docteur Ndiaye dugg see di vérifier état wu ki nga xam ne mooy Ndeye Awa waaye Ndeye Awa daal di koy xamal ne moom dafa bëgg a génn hôpital bi si nu mu gën a gaawee waaye médecin bi daal di bañ ne ko actuellement ak état bi nga nekk mënagoo génn waaye Ndeye Awa daal di insister ne ko moom dafa bëgg a génn. docteur Ndiaye nag gis que ne ni muy insister mu daal di ne ko d'accord mën nga génn waaye à chaque fois day passé jaar ci këram ngir man di ko surveiller waaye di xool état bi fan la toll. noonu la Ndeye Awa préparé génn hôpital bi nag daal di ñibbi ci këram ngir mën a commencer plan wu fayantoo yi nga xam ne moom la bëgg a def. waaye bi mu egsee ci kër gi rek dafa tasanteeg yaayam doon profito ngir ñëw ci hôpital bi pour seet ci ko waaye yaayam bi mu ko gisee dafa choqué daal di koy laaj an la lay def fii ak état bi mu nekk waaye mu daal di xamal yaayam que ne moom tane na bu baax a baax moo tax mu ñibbi ci. noonu la demee ci néegam daal di toog waaye di xalaat plan wam yi naka la ko war a dérouler ba lépp jaar yoon. waaye bi mu xëyee ci suba si nag mu préparé wu ngir fas yéene ànd ak xaritam boobu bi dem foofu xaritam bi doon ko wax waaye bi mu nekkee si néegam di préparé wu si la ko yaayam fekk si néegam daal di koy xamal ne daf ko géntal gént gu doy waar ndax dafa gént yaramam bi di am ay góom yu ñàngoon te xóotoon lool. yaayam nag daal di tiitoon ci gént googi waaye daal di koy digal mu tuub julli ñaan yàlla mu musal ko ci lépp lu koy waaja lor ak lépp luy yëfi noonu
waaye ki nga xam ne mooy Ndey Awa daf ko daal di xamal ne dina ko def baneen yoon bu ñëwee ndaxte moom dafa war a ànd ak xaritam bi génn ci kanam. noonu la dalalee xelu yaayam ba yaayam daal di dem mu daal di toog nag di xaar xaritam bi ñëw ngir ñu mën a dem ci waajoojee mu ko doon wax waaye xaritam bi Amina bi mu ñëwee Ndey Awa daf ko wax gént bi nga xam ne moom la yaayam gént ak nim ci ragalee waaye xaritam bi daal di koy xamal ne loolu peut-être moom moo ragal rek def ci boppam loolu waaye du dara ndax moom waa jim ko yóbbu xam na ko bu baax a baax et que yàgg na fa dem mu daal di koy convaincre ba Ndey Awa daal di ànd ak moom ñu daal di dem ci waajooji nga xam ne boroom xam-xam la ngir mu defal leen li nga xam ne moom la bëgg waaye bi ñu eggee waa ji dafa mel ne dafa xam li nga xam ne moom moo leen tax a jóg waaye mu daal di koy proposer ne ko dina ko fajal kanamam gi ba du amati benn cicatrice benn problème dootu si nekkati noonu la ko joxee benn saabu ne ko da nga koy sëlmoo juróom-ñaari fan bu juróom-ñaari fan yi matee di nga gis que ne sa cicatrice yi nekk sa kanam bi yëpp dina dañ waaye boo xëyee ca juróom-ñetteelu fan ba na nga dem ci benn restaurant daal di koy jox adresse benn restaurant ne ko heure tel soo fa demee di nga dajeek waajoo ji nga xam ne moom nga bëgg mu takk la boobaa waa ji dina mën a attiré wu ci yow. daat ne ko nag soo demee ba am lépp li nga bëgg nang ma andil 7 sondeel ak benn yére bu weex mu ne ko loolu moom mooy nekk sama ndàmpaay ci li ma la defal. Ndey Awa nag daal di kontaanoon lool ci li nga xam ne moom la ko waa ji wax waaye daal di yàkkamti nag ngir gis li nga xam ne moom la ko wax noonu la ñibbee seen kër waaye bu mu demee nag première guddi bi mu daal di commencé di utiliser saabu bi waaye premier jour bi mu ko defee gisul benn changement waaye mu daal di continuer di ko utiliser ba ci 7e jour bi mu daal di sëlmoo saabu bi ba pare waaye mu gis kanam gi cicatrice yi commencé di atténuer wu mu daal di dem tëddi waaye mu tëdd ba mu yàgg mu sentir am lu mu sentir ci kanamam gi mu daal di gaaw jóg dem ci seetu bi waaye mu jàkkaarloo kanamam gi lii set wecci amul benn tache amul benn cicatrice mu daal di kontaanoon lool ci lim retrouvé waat poom bi nga xamante ne moom la amoon waaye amoon mbégte mu rëy rëy bi mu xëyee nag bi ko yaayam gisee yaayam daal di jaaxle daal ne ko sa kanam gi ana tache yi ci nekkoon ak góom yi ci nekkoon waaye Ndey Awa daal di xamal yaayam que ne daf doon woor di julli waaye di ñaan yàlla suñu borom fu mu toll ngir mu wéral ko mu daal di koy xamal ne yàlla moom moo nangu ay ñaanam yaayam tamit daal di kontaan waaye daal di sant yàlla tamit bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la nangu ñaani doomam ji waaye jour boobu moom moo nekkoon 8e jour bi Ndey Awa nag yàkkamti woon a tasee ki nga xam ne mooy Idrissa Gueye nekkoon jëkkëru ndaw soosu nga xamante ne moom la amee loon problème waaye bi nga xamee ne heure bi ñu ko waxoon jot na mu daal di préparé wu nag daal di dem ci restaurant boobee ñu ko joxoon dig daje ba waaye mu demee mu toog nag di xaar waaye mu xaar ba mu yàgg rek dafa gis ki nga xam ne mooy Idrissa daal di dugg si biir restaurant bi waaye bi mu dugg see rek dafa jàkkaarloog Ndey Awa mu mel ne dafa am lu ko attiré si moom loo xam ne daf koy attiré si moom noonu la demee si moom daan ne ko ndax mën na ma toog ak yow waaye Ndey Awa daal ne ko toogal waaye mi ngi amoon mbégte mu rëy rëy waaye nëbboon ko ngir bëggul woon ki nga xam ne mooy Idrissa xam ko noonu la toogee ñuy waxtaan ñoom ñaar waaye ñu mel ne ñu xamante bu yàgg-yàgg ndax Idrissa dafa mel ne day am loo xam ne daf koy attiré ci Ndey Awa donte ne Ndey Awa xale bu jigéen bu rafetoon la noonu lañ continuer di nekk ñoom ñaar waaye di gisante fu ñu toll ba seen relation demoon ba nekk relation bu sérieux waaye ki nga xam ne mooy Idrissa bëggoon Ndey Awa ba amul ci moom sago waaye décidé nag ngir takk ko mu nekk 2e femme am Ndey Awa nag kontaanoon lool ba mënul woon sax xam fan la mbégteem toll ci mariage bi waaye muy xalaat nag ban étape moo topp ci vengeance am bi nga xam ne moom la bëgg a venger wu si ndaw soosee tuddoon Aram ndaw soosee nga xam ne xamul woon ne action yi nga xamante ne ni moom la defoon ci guddi googu moo jur ab plan wu fayantoo ab plan wu vengeance boo xam ne mën na yàq viwam pour toujours noonu la waxtaanee ak yaayu Ndey Awa ak famem ñu daal di jàpp nag datu mariage bi ngir daal di takk sëy bi waaye jabaru Idrissa bu njëkk bi tuddoon Aram bi nga xam ne mu amaloon problème ak Ndey Awa ci guddi googu ba accident am si bi mu yëgee takk gi daf daal di choqué ndax mosu woon xalaat ne jëkkëram mi ngi génn ak kaneen bay pare pour takk ko mu daal di décider nag dem seeti xale bu jigéen boobu nga xam ne moom moo am audace su pare ngir sëy ak jëkkëram waaye ba mu demee dafa taxaw si buntu bi di yuuxu waaye di défier ndaw si nga xamante ne nii moom la jëkkëram di waaj a takk waaye Ndey Awa bi mu ko déggee daf daal di kontaan ndax lii rek la yàkkamti woon ngir dajee ak moom noonu la daal di gaawee daal di génn waaye bu mu génnee ndaw si bi mu ko gisee rek daf daal di yuuxu waaye dar gi mi ñëw ndakate ndaw si nga xamante ne moom la naroon a rey jour boobu ndaw soosu moom la jëkkëram di waaj a takk mu daat ne ko yow waaye voix bi mi ngi lox mu choqué waaye mer lool
waaye ki nga xam ne mooy Ndey Awa daal di koy reetaan daat ne ko waaw man la léegi nag gis nga ni nga xam ne moom la dund bi di doxee mu ne ko ndaw si nga bëggoon rey bëggoon a jël bakkanam moom la sa jëkkër di takk moo nekk sa wujj mu daal di choqué nag waaye mer loolu noonu la arrière daal di fas yéene daw dellu fa nga xam ne fa la jóge woon waaye Ndey Awa di ko kokkali di ko reetaan réewu kokkali noonu la Aram demee ci jëkkëram ji nga xam ne mooy Idrissa Gueye waaye daal di koy xamal ne ndaw si nga xam ne moom la bëgg a takk ñaareel kooku bugg ko te parewul ngir sëyal ko waaye dafa dugg ci sëy bi uniquement ngir defante ak moom mi nga xam ne mooy jabaram ngir ñoom ñaar dañoo amoon problème waaye jëkkër ji daal di koy xamal ne sa yoon nekkut ci sama takk jabar ak ku ma dul takk kan lay choisir ak ku ma dul choisir loolu sa yoon nekku si te du yow yaa koy lijjanti Aram nag daal di am xol bu naqari waaye di jooy metti ndax jëkkëram ji nga xam ne moom la sëyal lu ëpp fukki at tey mooy taxaw di ko wax lii loolu metti ko waaye naqariwun ko lool mu ko doon jooyu metti noonu la jëkkëram ji takkee ki nga xam ne mooy Ndey Awa nag daal di sëy si biir kër gi kontaanoon lool ci ni nga xam ne plan yi nga xam ne moom la teg ngir venger wu si ndaw si ni muy déroulé normalement comme ni mu ko bëggee waaye vie de luxe bi mu yàggoon doon rêve tam ni mu ko amee ci lu yomb lool mu daal di commencé nag lépp loo xam ne xalaat na ne dina metti ki nga xamante ne mooy Aram te moom la fekk si biir kër gi mu commencé di ko def waaye bañ si tegee quelque temps Ndey Awa découvrir que ne dafa ëmb loolu nag gën ko may doole ci biir kër gi waaye tax jëkkëram ji jëloon ko gën koo teg si wetam gën koo jox baat ci biir kër gi mu daal di jël benn montre boo xam ne bracelet la bu cheroon bu amoon valeur daal di ko koy jox cadeau waaye kontaanoon trop ci nouvelle bi noonu la Ndey Awa tamit profité ci nouvelle bi daal di xamal jëkkëram ji que ne dafa bëgg mu génnee jabaram ji njëkk ji te mooy Aram kër gi ndax moom daal nekkul en l'aise di bokk ak moom kër gi ndax nekk ak moom day tax moom du nekk en sécurité noonu la jëkkër ji génnee jabaram ju njëkk ji kër gi sans sax muy xalaat wala mu si am benn yërmande daal di koy génnee toroxal ko ci biti moom Ndey Awa rek mu daal des sa kër ga ak jëkkëram waaye ak ay jànqam ak liggéeykatam yu koy liggéeyal Ndey Awa nag kontaan lool di dund gu luxe gi mu yàggoon doon rêvé di toog ñu koy servir di ko toggal du def dara ci këram loolu la yàggoon bëgg moom la yàggoon di rêvé mujj na am loolu lépp mu daal décidé nag def li nga xam ne moom la ko waa ji waxoon ne woon ko soo demee ba am li nga bëgg yépp nang ma àndil 7 sondeel waaye ak benn yére bu weex mu daal di koy defar waaye daal di koy jox xaritam bi nga xam ne mooy Amina ngir mu daal di koy yóbbul ca waaja noonu la continuer moom di dundam ni mu ko yàggoon doon rêvé ak ni mu ko yàggoon doon bëggee ba ëmbam bi di avancé ba am ay weer yu xaw a sori waaye benn guddi biiram bi dafa jékki-jékki rek di métti yu garaaw yu ko masul dal noonu la ko jëkkëram gaawee yóbbu hôpital waaye ba ñu demee quelques heures après ñu xamal leen que ne dafa ñàkk doom ji Ndey Awa nag amoon naqar ak méttit bu taratar ci li ko dal waaye di ko jooy metti jëkkër ji tam gis état bi mu nekk mu di ko defal di ko dalal waaye di ko xamal ne yàlla moo leen ko mayoon te dina leen may leneen noonu la Ndey Awa ñibbisee si kër gi waaye continuer ne di dundaat comme ni nga xam ne noonu la doon dundee bañ tegaat ci quelque temps mu découvraat que ne dafa ëmb loolu nekkaat nouvelle bu neex ci moom mu kontaanoon loolu tamit waaye bi mu ko waxee jëkkër ji tamit dafa kontaanoon trop ba daal di jël benn collier bu cher daal ko koy jox cadeau Ndey Awa nag daal di kontaanoon trop waaye nag commencé waat di dundaat vie am comme ni mu ko doon dundee bu njëkk ba di amaat yaakaar ci ëmbam bi nga xam ne moom la ëmb waaye bi ñu demee ba si kanam bi nga xam ne ëmb bi diire na quelques weer ay mbir yu bizarre dafa commencé di ko dal ndax benn jour dafa yeewu ci guddi gi waaye mu sentir que ne yéreem yi dafa takk alcool maanaam sàngara mu daal di jaaxle moom ndax fàttalikuwut fu mu naanee sàngara wala fu mu ko jëndee wala fu mu ko jegee loolu jaaxal ko trop noonu la jëkkër ji yeewoo waaye jëkkër ji gis tamit que ne yéreem yi ak néeg bi ak moom ci bi jëmmam yépp loolu lay xeeñ jëkkër ji daal ne ko naka ngay mën a naanee sàngara en tant que jullit waxuma la sax état bi nga xam ne fi nga toll Ndey Awa tamit daal di jaaxle moom ndax xamul fan la li jóge mu daal di koy waatal ne moom mësul naan lii waaye xamul sax fan la jóge waaye jëkkër ji gëmu ko waaye da cee boole ne ko lépp lu dal seen doom ji na xam ne moom mooy conséquence bi noonu la demee daal di bàyyi ko fa waaye Ndey Awa tamit jaaxle waaye choqué ndax xamul lii ndaka la mën nekkee waaye bu mu xëyee mu daal di woolu xaritam bii di Amina daal di koy expliquer li nga xam ne moo ko dal waaye Amina daat ne ko est-ce que du sa wujj bi nga xam ne moom nga dëkkaloon si kër gi moom moo bëgg a tas sa sëy ngir li nga xam ne moom ko def Ndey Awa nag daat ne loolu rek la mën demee daa décidé dem seeti wujjam boobu nga xam ne ki nga xam ne moo nekkoon wujjam te moom la ameeloon problème ba mu dugg ci sëy bi muy Aram
dem seeti ko. waaye ba mu demee ndaw si dafa tijji buntu bi rek daal di koy gis daal ne ko yow lan ngay def sama kër mu daal di ne ko yow yaa bëgg a tas sama sëy bëgg ma jaxase ak sama jëkkër. waaye Aram daal di koy xool daal di ne mal ne ku ko jéppi daal di ne ko man lan laay dox di tas sa sëy yow kay nangu nga lépp lu ma amoon yàqal nga ma sama àddina léegi lan laay dox di tas sëy boo xam ne daanaka fondement bi sax baaxul maanaam li ko tax a jóg nekkul lu baax. loolu la ko wax daal di tëj portam bàyyi ko foofu si buntu bi. Ndey Awa nag daal di mer torop noonu la demaatee ñibbi waaye di xalaat ndaka la war a def waaye bu mu eggee guddi googu dafa gis kanamam gi commencé di génne benn picc bu sew si kanam gi lu mal na genre tache mais mu daal di koy négliger daal di tëdd. waaye bu mu xëyee suba si mu gis tache bi gën a yokku di gën a mag noonu la maquillé tache bi ngir mu bañ a feeñ waaye daal di décider dem sa paa ba nga xam ne moo ko defaloon loolu ba kanam gi set waaye waa ji bëgg ko mu dem ngir laaj paa bi li koy dal ni yëpp lan la. waaye ba mu eggee ca paa ba def na ko lépp loolu daal yow yaa ko teg sa bopp ndax li ma la waxoon nga jox ma ko boo demee ba kontaan ba gis sa bopp joxoo ma ko mu ne ko te loolu moo nekk sama ndàmpaay loolu man moom laay laaj mu ne ko yow yaa woo maal ci sa dund kon loo gis rek assumé ko. Ndey Awa nag daal di jaaxle ndax moom li ko paa bi waxoon muy juróom-ñaari sondere ak yére bi mi ngi fàttaliku bu baax que ne joxoon na ko xaritam bi nga xam ne mooy Amina ngir mu yëtal ko paa ba ngir mënul woon dem. noonu la décidé dem si xaritam bi laaj ko lan moo tax lim ko joxoon ngir mu jox ko waa ji nga xamante ne moo ko defaloon liggéey bi defu ko. waaye bu mu demee ci xaritam bi te mooy Amina xaritam bi daf ne ko yow dee nga mérité dem safara moom tamit mu daal di jaaxle daal di ne ko ana lan moo tax ngay wax loolu waaye xaritam bi daal di ne ko moom rek la bañ mësu ko bëgg. Ndey Awa nag daal di jaaxle ndax moom xaritam bi daf ko jàppe woon xaritam jàppe ko comme boppam waaye xaritam bi xamal ko ne moom ay jamono yu yàgg ngi nii jàppeetu ko xarit waaye noonam la ko jàppee. fekk na ay at si ginnaaw avant lii lépp di xew ki nga xam ne mooy Amina dafa nekkoon ak yaayam ndax moom yaayam rek la dëkkal yaayam nag feebaroon feebar bu metti lool waaye feebar bi amoon garab bu muy jël boo xam ne moo koy calmer nga xam ne garab gi mënu ko ñàkk benn yoon. waaye benn jour feebar bi daf ko daaneel fekk garab bi jeex na Amina tamit amul lenn loo xam ne moom la ko mën a jëndalee garab bi noonu la dawee ci xaritam bi nga xam ne mooy Ndey Awa daal di koy ñaan xaalis bu mu jëndalee yaayam ordonnance bi waaye xaritam bi daal di koy xamal ne moom yorul benn xaalis amul dara. noonu la Amina demee waaye dem ci képp ku mu yaakaar ngir ñaan ko lu mu jëndalee yaayam ordonnance waaye ku mu dem rek daf koy gàntal xamal ko ne yorul ba nga xam ne benn oncle sax moom moo ko mujjee dimbali waaye profité ci moom maanaam sàkku ko ba pare soo koy jox xaalis boo xam ne moom lay jëndalee yaayam. noonu la demee jëndal yaayam garabam yi waaye bu mu ñëwee mu fekk yaayam faatu Amina nag am lu ko metti lool amoon naqar waaye di rëccu naan su ma gaawoon daw wala ma gaaw profité ñëw kon peut-être sama yaay du faatu. noonu la décidé dem ci xaritam bi nga xam ne mooy Ndey Awa ngir wax ko li nga xam ne moo xew que ne yaayam faatu na waaye bi mu ñëwee si kër gi bay dugg si néeg xaritam bi dafa seen xaritam bi muy wàññi xaalis bu takkoo takku. Amina nag daal di mer lool daal di ne kon xaritam bi yoroon na xaalis bu toll nii depuis le début waaye bàyyi ko muy souffrir ba yaayam faatu mu daal ne nag du mas a baal xaritam bi nga xam Ndey Awa li nga xamante ne moom la ko def waaye daal ne du dem mukk confronté ko maanaam wan ko ne ko daf ko mere waaye dafay nëbbu meram di ànd ak moom ba gis occasion bu mën a détruire viom mu def ko. mu daal ne ko nag bi nga xamee ne jox na ko bouse yooyu ak yére bi ngir mu joxal ko waa ji mu daal ne mu gis loolu comme opportunité ngir mën a yàqal xaritam bi nga xam ne mooy Ndey Awa viom mu daal décider bañ ko ko jox moo waral yii yëpp di ko dal. Ndey Awa nag moom daal di choqué ci li nga xamante ne moom la dégg waaye mu fàttaliku bu baax a baax jour bi nga xamante ne nii ci la loolu xewee mu daal di ko xamal ne Amina que ne jour boobu xaalis bi mu ko fekk muy compter nekkul ko ne moom moo ko moom waaye xaalisu jàkka ji ñu dénkoon yaayam la yaayam doon ko wàññiloo ngir que ne dañ kaa taxawal ngir mu joxe xaas bi mu koy wàññilu ba xam amul dara lu si manqué mu ne ko xaas bi ñoo ko moom waaye moom moomul woon xaalis bi. Amina nag daal di rus waaye am gàcce gu rëy rëy ci li mu jàppal xaritam bi at yi weesu yëpp een boo xamante ne nii toor bi moom sax defu ko mu daal di regretté daat ne bu yëgoon sax jàkkaarloog moom wax ko li ko naqar yi moo gënoon mu koy nëbb bañ egsi fii yëpp. noonu la ko jéggaluwee waaye Ndey Awa daal di koy xamal ne baal na ko jéggal na ko te jàppalu ko dara noonu lañ gaawantoo ñoom ñaar ngir delluwaat ca waaja ngir mu utal leen solution ci li nga xamante ne nii moom mooy dal Ndey Awa waaye ba ñu eggee Ndey Awa dafa fekk jëkkëram ji nga xam ne mooy Idrissa Gueye mu nekk ak paa bi waaye yore collier bi nga xamante ne moom la ko offrir loon
bi mu ko annoncé mariage am. kër ji di ko xooli ku ko mere koo xam ne ku ko jéppi la daat ne ko ndax yaakaaroon nga ne di nga mës a am jàmm benn yoon ci sa vie. Ndey Awa nag moom daal di jaaxle waaye soke ndax xamul jëkkëram lan lay def fii ak lan moo xew. mu daal ne jëkkër ji lan laa def waaye jëkkër ji daal di koy accuser rey frère am boo xam ne rakkam la bu tuddoon Omar. Ndey Awa nag daal di choqué waaye jaaxle ndax musu woon xalaat que ne Omar ki nga xam ne mooy jëkkëram te mooy Idrissa moo nekkoon frère am. fekk na ay at si ginnaaw jamono bi nga xamee ne Ndey Awa mi ngi nekkoon ca université ba di jàng dafa xamante woon nag benn xale bu góor bu tuddoon Omar. ñoom ñaar ñu bëggante woon loolu doon génn waaye ñu dem ba mu yàgg ki nga xam mooy Ndey Awa changé bëggatul waa ji ndax gis-gisam ci wàllum ban góor lay génnal dafa commencé di changé ndax dafa commencé gis ne moom góor bu am xaalis la bëgg di génnal saa su nekk te Omar mi nga xam moom la nekkal moom ab étudiant rek la amul dara lu mu ko jox. loolu taxoon ba mu bëggoon a génn ci relation boobu waaye Omar nanguwu ko benn yoon mu doon wër nag di taxawaal de gauche à droite di génn ku nekk lépp ngir bëgg ko naqaral ngir bëgg a mettital xolam. waaye benn jour mu daal di am ak ki nga xam mooy Omar problème ñu jàppante ñoom ñaar jàppante bu metti ci dafa bëggoon génn am fu mu dem mu tere ko ne ko doo génn mu daal di mer waaye daal di dem ci waañ bi nag daal di defar jus waaye am benn poudre boo xam ne moom la ci def daal di ñëw daal di koy jox Omar tamit daal di koy naan waaye bi mu ko naanee mu daal di nelaw. Ndey Awa nag jamono boobu li mu si jublu woon mooy bëggoon mu tàggalikoo ak sagoom ba moom mu mën a dem fi mu bëgg a dem loolu la si jublu woon waaye far dose bi mu ci def daal di ëpp bi nga xamee ne xëy nañ ci suba si ñu découvrir Omar faatu ci chambre bi nga xam ne fa la nekk. moom tamit mu daal di waat ne musul woon dem foofu jour bu nga xam ne si la Omar faatoo. noonu lañ defee ay enquête waaye amuñu benn firnde buy wane ne ki nga xam ne mooy Ndey Awa moom moo ko rey. noonu la Ndey Awa continuer di dundam tranquillement comme si que dara xewul waaye fekk frère Omar bi nga xam ne mooy Idrissa mi ngi doon def ay enquête ndax moom ginnaaw bi nga xam ne frère am bi dafa faatu une semaine rek lañ ci teg yaayam daal di faatu ngir naqaru deewu doomam joojee. Idrissa nag boole ñaari naqar muy yaayam ak frère am loolu def een ci xolam ba mu pare ngir découvrir ki nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw deewu frère am boobu mu doon def ay recherche bañ xamal ko ne Ndey Awa mii moom la frère am bi nekkaloon. Idrissa nag doon wër Ndey Awa fu nekk ci dëkk bi ngir mën koo gis ba Ndey Awa dox ba tàbbi ci ay loxoom. Ndey Awa nag commencé di jooy yu metti bay sërxët mu daal di commencé di jéggalu jëkkëram ji nga xam moo Idrissa di ko baalu waaye Idrissa xamal ko ne c'est trop tard daat ne ko bu mas a jegeeti këram na génn ci viom tout tranquillement. Ndey Awa di ko ñaan di ko saraxu waaye daat ne ko suñu doom ji nag sa doom ji nga xam moom laa ëmb nag Idrissa daal di koy xool ci bët daat ne ko nekkul sama doom. Ndey Awa nag daal di jaaxle ndax loolu nan la mën nekkee waaye Idrissa ne ko moom musul woon nekk ak moom mu ne ko dafa am benn waay bu mu doon fay ngir muy nekk ak moom ngir muy man di ëmb waaye bu ëmbee muy utiliser cadeau yi nga xam moom la koy jox ngir yàq ëmb bi ngir daf ko bëggoon di ko mettital mu yëg ay douleur ak naqar yi nga xam ne moom la yëg jamono bi nga xamee ne heure moom la faatu ak yaayam. Ndey Awa nag daal di choqué waaye tiit muy soog a comprendre lan moo tax jëkkëram bi doon ko wax tout le temps ni ko moom dafa bëgg ñuy nekk ci lëndëm ndakate yoote moom nekkul woon que ne jëkkëram ji la doon nekkal waaye baneen waay la doon nekkal boo xam ne xamul sax kan la. waaye Ndey Awa daal di jaaxle waaye soke naqar bi ko dal tax ba muy sentir luy génnee ci moom ndakate ëmbam bi moom moo yàqu doomam bi daal di faatuwaat waaye jamono boobu ci la ko Idrissa joxee collier bi nga xam moom la yoroon daal di koy xamal ne collier bi mu ko joxoon moom la doon utiliser ngir di mën a yàq ëmbam yi ngir muy yëg mettit ak douleur bi nga xam ne moom la doon yëg. Ndey Awa nag mënatul supporter li nga xam ne moom lay dégg noonu la daal di dawee daal di génn foofa moom ak xaritam bi yëpp ñu daal di dem waaye muy jooy yu metti ndax moom mënul comprendre vengeance bi nga xam ne moom la doon def ci jabaru Idriss bi moom moo ko tàbbal ci loxoy noonam bi gën a mag te sax yëgul woon existence am. noonu la Ndey Awa ñàkkee ëmbam boobu nga xam ne moom la ëmboon waaye muy jooy yu metti di rëccu li nga xamante ne nii moom la doon duggee ci fayantu bi ba lépp fekk ko si. waaye biñ ci tegee ay fan kanam gi nag commencé di melaat na meloon cicatrices yi di ñëwaat lépp di ñëwaat. noonu la hospitalisé sa hôpital bi nga xam ne fa la nekkoon te docteur boobu nga xam ne mooy docteur Ndiaye doon ko suivre mu defaat fa ay semaines yu bëree bëri waaye docteur bi di ko toppatoo di ko faj waaye di def bépp soin bu war si moom. waaye di ko defal di ko dalal tamit bi nga xamee ne ay weer jàll na ki nga xam ne mooy Ndey Awa daal di wér kanam gi delluwaat melaat na meloon mu daal di génn hôpital ba waaye docteur Ndiaye tam bàyyi ko benn yoon daf doon jaar lu bëri seen kër
waaye di ko dëfal di ko xool ba xam nan la def. noonu lañ continuer ba mujj ñoom ñaar seen diggante daal di mujj jegewoo lool ñu daal di commencé nag amour am seen diggante ba docteur bi daal di koy takk. waaye bëggoon ko lool amoon ci moom yërmaane di ko dëfal waaye di ko dalal ci lim passé yépp donte docteur bi nekkul woon ku riche sax waaye xol bu riche la yoroon. noonu la Ndeye Awa continuer di dund ak moom ñu doon dund bu neexoon. waaye ki nga xam ne mooy Idrissa Gueye te doon vengé wu ci soxnaam soos yi nga xam ne mooy Ndeye Awa tamit moom dafa continuer di dund xol bu naqari ak misère ndax donte ne fayu na sax li mu bëggoon ci xolam def na ko li ko naqari woon def na ko waaye ba tey amul jàmm ba tey xol bu bon lay dëkkee ba tey ci misère la dëkk. ndax dafa jàppoon ne su vengé woo peut-être li nekk ci xolam dina dañ waaye loolu changé wul dara ci li nekkoon ci xolam mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. waaye ñuy jàngee ci histoire bi que ne fayantoo daf lay tardel rek waaye du yam ci tardel la waaye day yokk sa souffrance yi nga xamante ne moom nga doon dund. kon nañuy jàng di jéggale tey jëllale ak lu mën di xew ndax jéggalekat ci lañ mën a amee jàmm joo xam ne ju sax lay doon. waaye tamit nañuy favoriser communication ndax léeg-léeg soupçon mën na la yóbbee ci malentendu waaye dem ba yàq ay relation wala réunir ay vie. loolu moo dal Amina ak xaritam bi nga xamante ne nii mooy Ndeye Awa ñàkk waxtaan rek moo leen yóbbee li nga xam ne moo leen dal. li ma nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàtte like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen